alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. noo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Amsatu mi nga xam seen waajur te niy jéggulu jotaay bii nu toog ak moom bu xasee teew rek amatul fi genn kàddu waaye day ndigal kon ñoo ngi leen nuyu ci turam mu jóge ci turu Cheikh Sidi Mokhtar xalifa général des mourides. bala ñu tàmbali kàddu yi nag ñu dellu sant suñu borom sant Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne lu am mooma danga xam ne jotaay bii am na lu bari luñ ci mën a jànge ginnaaw bi nga xamante ni sëriñ bi jël nañ bi ñuy dikk ñu ànd ak sëriñ Sidi Mbakke ak sëriñ Abo Mbakke ak mboolem bokki Mbakke yi ci fekk ak bokki seex si ak bokki deret yi muy mbusse ak Mbakke bi ñëpp kon sëñ Amsatu ñooñu ñu ngi lay siyaare di la ñaanal sëriñ Touba guddal soo fan te wéral la dellu di sant sëriñ Mahmadan dina ñëw ci sa wax ji waaye bala ñoo jàll ñu sant consulat bi alhamdulilahi rabbil alamin sant nañ suñ boroom ci dikk gi nga dikk ki la fi yabal muy président noo ngi koy sant di ko gërëm ndax daaw ba lii amee danoo waxoon wax joo xam ni lii nga def firndeel na ko tey ndax ban fi dikkee dañ ni da koo yëgul waaye moom du yëg lu mu tàngam kan sa jotaay bi noonu sant di la ci ñaanal di la xam ne yow si jëm boppit danoo am lu ñu seq loo xam ni ci sa njaboot la mu ñuy sa kilifa yàlla leen yàlla dëgëral ñaan gi nga wax nag sañ am sa wax na ko léegi danoo nekk ci biirum ñaan waaye dañ ci sànni jël loo xam ne rek yitteel na ñëpp muy fii nu nekk ak fan nekk muy ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar liggéey yim sëmbal Serigne Touba mi mu wutu saa borom àggale ko te fekk ko ak nun mboolem taalibe yi bi ci des mooy nan ñaan jàmm am ci àdduna bépp waaye rawatina ca Sénégal ndax Sénégal ku nekk xam na ni am na ay at luy bëgg a mat fanweeri at ak lu topp am na fa ay woo xam ne waxtu bu ne mi ngi fay rek mu jol li muy diggante Casamance ak doomi Sénégal yi doomi Sénégal yi lañ waaye ci seen biir ñu mel ni dafa am ndox seen diggante loolu nañ ñaan sa borom faas comme ça wecc boole xol yi kuréel yii ñuy jàng fii ndax jàmm du tuut jàmm du bari yéen ñi nga xam ne nag yéen a fi nekk di jàngal Serigne Touba xasam yi ni mu ko jàngalee woon na ngeen ñaan sa borom def jàmm ci àdduna bi rawat na Sénégal gee sa borom sotti ndox mu sedd guy ci Casamance ba ñëpp am jàmm wax ji ñuy wax nag daa fekk ni jamono da koo laaj ñu di ko wax waaye fii liñ fi indi mooy toog diglu xasaay ñu koy sotti ñu koy diglu muy tooyal xol yi ñuy dellu ci Sëñ Touba waaye nag ginnaaw jamono agsi na fii suñ wajur teew fi état Sénégal bi nga xam ni ku fi nekk moo la yilif ndax nun li ñuy def yaa ngi ñaan jàmm waaye lii yéen lay jëriñ ndax yéene yilif Sénégal yi fi nekk ci ginnaaw bu ci seen wàllu àdduna kon war ngeen di fekke lii loolu seen warugar la ci yéen li ma lay xamal mooy waa kër Sëñ Tuubaa ngi nii teele bi Sëñ Tuubaa ngi nii duñ tooñ bugguñoo tooñ te koñ tooñ jéggal na leen duñ xuloo duñ xeex lii mooy seenu liggéey jàng xasaayit buñ xëyee dem ci tool yi liggéey yi lu ñu am yóbbu ko Tuubaa ak seen njaboot lii mooy seenu liggéey seereel loolu fii ñu toog ci biir seere soosu it kenn mënta ñàkk di wax ci bitim réew te tuddoo jàmbaar yi nga xam ne daanañ bokk yàlla saa borom soob ko ñu soppi seen liggéey ka ca jiitu mooy Cheikh Mamadou Mourtala yàlla fayal na ko ka ca topp mu nga waxee ñëpp lañ ko xam muy sëriñ Moustapha moom sëriñ Mamadou Fadal Mbacké ku nekk xam na lu ñu def ci bitim réew kon
ak ñeneen ak ñeneen ak ñeen ñu mel ni ñooñu ba ci ki nga xam ne liggéey na Sëriñ Tuubaa liggéey bu gàtt te bari lool muy Cheikh moom Lamine Bara Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal mu njëkk a nekkal fi Sëriñ Tuubaa kon nañ boole la ko tàmbalee ca kooku nga xam ne doomi Sëriñ Tuubaa la ci ñu fekkee mu ñuy génn nag moom ci bitim réew ba yàlla soppee ab liggéeyam yàlla taas ñu ci barkeem ba liggéey bi ñuy liggéey mu bokk ci liggéey nga xam ne day dugg ci biirum liggéeyam saa borom nangu ci jébbal nu Sëriñ Tuubaa tey ñaanal ak njabootam saa borom defal leen tawféex ndax ñun teel bi Sëriñ Tuubaa danga la ñuy doon yittewul lenn lu Sëriñ Tuubaa ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa yow nii lif sañ am sëñ mii day bu ne woon daggal fi wax ji nga di jégoon Tuubaa mooy sëriñ Sëriñ Tuubaa ku ñu jege Sëriñ Tuubaa rek yaay sëriñ Sëriñ Tuubaa xooluñ ci yow dara jàppuñ ci yow dara loolu digal na def loon ter nu bàyyi su ko defee nag xasaay Sëriñ Tuubaa yii nga xam ne moom ngeen di jàng te di ko jàngee ni nga xam ne la ko sëñ bi bëggee sëriñ am satu mii am na waxee ci way juróom dama ko dund ndax sëñ Abdoulaye ndikki 68 at la ca teg wut potoy courant yi takk ci rajo buñ jullee gee timis muy jàng ñu teg ci alxuraan ñuy jàng ba minuit bu jàng ba minuit ñu fab xasaay yi di ko teg ba suuf sedd guy ñu sa koo fay. daana yëkkati comme ñuy jàng am na bande yi am na ba léegi daana yëkkati xas yi jàng bande yi am na ba léegi ca kaw. kon nag ma jàpp ni bu agsee def loolu ca buntu këram ñu def fa benn néegu moolul boo xam ni ñoom Baye Mbaye ña ngi fay daa jàng guddi alxames bu jot nga xam ne day mel bu duggee ci kër gi day mel ni yëg nga ni Sëriñ Tuubaa ngi ci kër gi maanaam boo demee rek jox ko loxo ndax boobu murid yi sol mu yiwe xeeñ lu neex di naan ataaya di naan kafe boola xol yi muy benn boo loolu la moo doon Tuubaa bañ nañ ko bañ ñetti Ndakaar yi daa dikk dinaa wax naan dama wut mbubbum Tuubaa kon liñ sëriñ bi defal ci xasaay bi defaluñ ko da koo def ngir jariñ ñu njëriñ kon gis mu jógee ci Sëriñ Tuubaa moo xam seex ba la moo xam mbokk mi la ko mën a teral ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ndax kat réew mi kat bu ngeen seetee bañ famee Sëriñ Tuubaa nan ko def morom dina leen teg ay waa këram la musiba commencé am ci réew mi bés bu ñu delloo Sëriñ Tuubaa nam nekkoon ñu teg ko cër bu ñu ko joxoon Sëriñ Tuubaa delloo si xewal ci réew mi jàppaleen Sëriñ Tuubaa mooy ci Sëriñ Tuubaa benneel Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa kenn du ko xeexal kenn du ko xulool lu mat def na ko sëriñ ma fa dal yow it fa tabarakallah noonu nga wax rek la mën a wax ndax ba mu mettee maam Thierno jëm yëndu ko Ndar ba mu mettee maam Thierno bi seen dem ci géej gi kan yoo xam ni dañ daa ñëw te mel ne soppi ko nañ dem faneen loolu nag yàlla na yàlla wala ñu recevoir ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi lu ngeen ci man def leen ko xool leen seen kanam te bañ a xool seen ginnaaw xool leen seen kanam te bañ a gees seen ginnaaw kuy dox lu leen fël nga jóg buddi ko ñi si sa ginnaaw dañ la dab te doo àgg fa nga jëm dëgg ma leen Sëriñ Tuubaa xasaat yi li muy for ak li muy rëy Sëriñ Tuubaa ko def Sëriñ Tuubaa moomu am nag njaboot gi nañ leen fonk ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa te xasaat yi ngeen di jàng lu ci waay man du ko jàng di ko sellal ñu jël njaboot gi xiir leen ci ndax kat ñoom ñooy des yoon wi ëllëg kon tànk fi ngeen teg seen tànk bi ginnaaw bu ngeen ci amee ndigalu Cheikh Sidi Muxtaar
man day ndigal sëñ Tuubaa du jóg may dégg dégg su ma toogee fi ngeen ab taalibe laa ci moom ndigal rek lay diglu fu ma jotee ndigal jóg kon nan ñaan Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lépp nun murid de moom suñ lépp ndax sëñ Abdou way juru sëñ bii nee na woon baatu murid baat rek la murid amul jëm jaay Sëriñ Tuubaa kan ginnaaw nun murid la jëmmi Sëñ Tuubaa lan jëmmi Sëñ Tuubaa kenn mënu ko yàq defaroon nañ te duut nu yàqu kon wax ji daal mooy nañ delloo si bopp Sëñ Tuubaa tàmbale Sëñ Tuubaa yëpp Sëñ Tuubaa